solo ci dajé ñu dajé parce que ñi suñu employé lañ ñëw dajé ci moy ñi nga xamné tay ji ñom ñoy bailleur lamb ndax luñu nekk rek war nañ balañ ci nekk ñu ñëw wax leen ci lan lañ ci def ak luñuy def ba ñu gën ko comprendre mais biñu ñëwé am nañ ci wax dëgg yalla yeneen gis gis yo xamné sa waron nañ ko mëna yok suñu memorandum parce que ñom suñu demul luñ dem ñom suñu demul ñun duñ dem parce que ñom ñoy teug pour lamb am mais xam nañ ni tamit ñom am nañ ay soxla yo xamni wax teug fa yalla buñu togué ak président de la république dinañ ko wax mu régler ñom bari nañ ay problème mais dañ di ay gor suma gis gis la wax quoi lolu man la engagé ak ñi groupe biñu andal biñu wacce concerté wu dañuy lancer appel président de la république bu défé bise bu melni 32 milliards té kën teugu fa lamb mi ngi melni ngunu la amul ginar lay mel da tabax sa ngunu ba paré dabax sa poulailler ba paré 2 ans 5 ans defo ci ginar pour nga def ginar nak il faut que nga pour mu dox il faut nga def dougal fay ginar te ñi ñoy teug kat lamb yi donc ñom yaakaarna ñoñu upp problème rencontre bi na dañu ñewoon présenter len suñuy doléance wax ak ñom bañu déggo ci ay cadeau ñom nak jël nañ seeni matukaay ni dinañ ci dox nangam ak nangam mais ñun suñu gis gis ça n'enlève rien suñu plan d'action ñu wara déggo plan d'action bi ñu wara def dara du ko yaq te aussi tamit sakkuñu aussi suñu gis gis ñun tamit sakkuñu pour rencontrer la CNG il faut qu'on soit clair plan d'action yi wax nañ ko waxati nañ ko plan d'action yi mi ngi ci bir memorandum bi ministre bi xam nako kilifa buñ jox kayit xam na lu fa nek kéro biñu togué lire nako gis na suñu revendication gis na suñu plan d'action mais plan d'action yi dès les jours à venir on va le dérouler inchallah non ñun xam nga tay dañu am plan d'action buñuy dérouler mo am timing am nuñ koy doxale lolou ça n'enlève rien parce que un républicain bu la un ministre de la république wolé woy waxuma sa ministre tutelle da ko wara dem wuyu mais ça n'enlève rien que niñu wara dérouler timing biñu japp date sangam li lañuy def date sangam li lañuy def date sangam li lañuy def ñi ngi ci modalité tay ji liñu wara def ni lu normal la ñew rencontrer suñu bailleur mais rencontrer nañ demb yenn lutteur yi nga xamni gaay daaw nu won gis légui légui ni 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 dañuy rencontrer modlo mi ngi togg ndog duñu xaar beur kéro rencontrer nañ boyña balagay amna jour buñ ko wara rencontrer té lool yépp ci date bu bref lay doon inshallah pour ñu mëna dérouler suñu plan d'action prochaine étape inshallah di nga ci xam dara.